du caaxaan du liñ fi jaar bokkul ci tariqa yi du tariqa rek ëpp na ko dafa jóg pour rénover waat suñu l'islam ba mu tolloog yu saxaaba yi waaw Cheikh tëral ko wàccu ko jox ko mag ñu doy na Alaaji Maalik mag ñu doy na Cheikh Mahamadul Ghali mag ñu doy na Cheikh Omarul Fouti Ibrahima Rayahi Mouhamadul Hafiz Tijani Aliou Harazim Barada Mouhamadul Mashri Aliou Tamasini et tant d'autres sol leen ba ñu fees mu bàyyi ko ci seen loxo dem muy diiru ko beeg si ci ñu bëgg ko comme foye ay xale yu ndaw waaw ka benn waaye ne ma dafa am benn jàkk bu mu daan jullee foofu ci Sacré-Cœur mu ni mu demaat fa fekk dootuñu wasifa mu laaj leen ñaa xale yi dañoo ni xale yi ma ne déedéet duñu xale que xale yu baax yi kay ngi ci tariqa bi nag bés bu ne nga may ñaar fukk wala fanweer ñu bu dugg ci tariqa bi waaw xanaa xale yu bon yi kay yooyu ni mu bare léegi Dakar njaxas mi njaxas ak woote yu dul jeex ruq bu ne waaw di foye nit ñi rek di foye seen passeport yi ñi si des def ko modd wax naa ko kilifa gi ne waxtaan mën ni ma ndax fii nit ñaa ngi dugg ci tariqa bi ma ne ko waaw bu baax waaye nag ñetti façon lañu ma ni ko koo xam ni dafay toppandoo moroomam rek mu ñëw ni ko demoon naa Tiwaawan jël naa tariqa mu ni man tam bu dimanche ma dem kooku baax na waaye dafa toppandoo ma ne ko ak ki nga xam ne modd la ko def naan dañ ma invité hadratul jumaati waaw sol mbub mu weex kurus gu weex mbaxana mu weex dalli weex teur parfum kooku modd la ko def tariqa bi ëpp na noonu nag yow waaye ba tey baax na ñuul na weex na moo tax ni ñuul na kukk waaye itam nag ñu koy jéem a dellu ci pureté ba tuuti maa ngi fàttaliku bi ñu gënee nekk ndaw nekk ak góor gi Dakar suñ Babacar Si ajjuma ji jot ma ngay defee xadara ca zawiya Seydi El Hadji Malick su ngoonee ñoom Alxaaji Abdul Aziz ñooy ñëw escorté ko mu ànd ak ñoom ñu dem ca zawiya ba fa la ñuy def seen xadaratul jumaati ñoom ñëpp bu ñu noppee muy waxtaan ba xaju guddi door a dellu si ci kër gi waaw léeg-léeg nga dégg benn nu sëñ Babacar ne woon wasifa bi lu ci yàqu cheikh dana ko def man déet circonstance la woon dafa ubbi woon géewu wasifa ca kër ga ca Ndar ca këram ca Ndar am na ñuy ñëw di ca bokk si te rafetalu ñu wasifa mu am ñu leen di dàq góor gi ni déedéet bàyyi leen rek ñu ñëw rek bu yàggee dañ ko man wasifa moom lu ci yàqu cheikh dana ko defal wasifa woowa waaye du wasifa yëpp nag ba tax dañ ci war a dëgg rek yàqu wasifa yi déedéet yore sukkurus yaa ngi ci marché bi yaa ngi ci fu la neex yore sukkurus jàng salaatu faate jàng jawharatul kamal loolu moom xam naa baax na de waaye daal nag am na bu ko gën nag ñu ko seeni borom waxi ci téere yi daal jàpp ba sell toog moom 15 minutes rek mën nga ko def mu jax mën nga ci wasifa waaw boo yéexee wasifa am na ñoo xam ne teete Arabi ibnu Saayih laasim ak wasifa daanaka def 3 heures de temps ndax bennal ko rek bëgg yëpp mat 3 heures de temps laasim ak wasifa ñun xanaa boo gaawantoo xanaa boo nga def ko ci 10 minutes ndegam da nga ko tudd
moo yëpp da nga ko tudd bu wér boo defee yooyu yëpp ci redresse sa bopp ndànk-ndànk da ngay dem ba miin ko mu dootul nekk ci yow dara da nga koy waaw nga defee nag kon ñu gën a góorgóorlu rek gën a jàppaat suñu diine gën a jàppaat suñu tariix gën a nekk benn gën a ji jéggalante di baalante waaw di dimbalante kenn ku nekk la nga mën a dimbalee sa morom nga dimbalee ko waaw bu gàmmu ñëwee nga ñëw gàmmu si Tiwaawan ndax fii la Alaaji Maalik woote woon te wax ni nag su ma sañoon ku may def moo koy def ku ma am daa ko fekke waaw la mu rof ci biir moo ko xam boo defee nag kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel rek jamono neexatul jot gi amatul nit ñi seen i poos diisatul waaye rek ndànk teguñu kenn lu mu mën loo mën rek defal loo mënul bàyyi